abonné wu leen ndax ngeen may ñu sens bës leen kolos bi ngeen commentaire ngir yëf yi gën a am xorom. da ngeen di am seen émission bii di musique orientale guddik ajuma gu jot moo tax ma ni gën leen di wéy di abonné wu ci seen bii di Wakana Actu ndax li gën a neex mu ca kat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si nañ rekk ci seen émission kalimatul xaq fas yéene waxtaan ci yonent yàlla Muusa fas yéene waxtaan ci histoire-am fas yéene waxtaan itam ci mission bi nga xamante ni yàlla teg na ko ci loxoom te mu doxal ko doxal bu mucc ayib waaye mbokk yi balaa ñoo dugg ci ku màgg ki di yonent yàlla Muusa fokk ñu deltuwaat gannaaw tuuti dugg ci histoire yonent yàlla Yuusuf ndax kenn mënta tudd yonent yàlla Muusa te tuddloo yonent yàlla Yuusuf kenn mënta tudd yonent yàlla Yuusuf itam te tuddloo yonent yàlla Yaqub tudd yonent yàlla Isxaaq tudd itam yonent yàlla Ibrahim gis nañu ni suñu maam Ibrahim am na daraja ju rëy ci kaw yonent yi lu tax mu am ko ndax yonent yi moom moo di seen baay moom la ñuy wax abul anbiya waaye lu tax ñu wax yonent yàlla Ibrahim abul anbiya maanaam li tax ñu tuddee ko bàyyi yonent yi gis nañu ne ci wàllu histoire suñu seetloo daneen gis ne maam Ibrahima ñaari soxna la amoon waaye aawam bi nga xamante ni moo doon saarata sëy nañu lu yàgg te yàlla joxu leen takk ndeer yàlla dogal comme maam Ibrahima nekkul woon yonent bu toog ci benn barab ndax daan na jóg di toxu di dox dëkk ak dëkk ngir yaatal mission bi ko yàlla jox ba mu jaaree Égypte la yàlla dogal ci mbaaxam ñu may ko fa benn jaam bu rafet bu ñuy wax Hajara ñu may ko jabaram jooju ñuy wax Saarata nag gis ne comme moom yàgg naag maam Ibrahim te amuñu doom te itam nit ku màgg la mu yéene ko takk ndeer tax mu jël Hajara jox ko addiya suñu maam Ibrahima ne ko sama jaam la waaye jox naa la ko addiya nga sëy ak moom ndax yàlla jox leen takk ndeer yàlla dogal maam Ibrahima jël Hajara moomu ba mu ko jëlee itam yàlla dogal ñu am doom mu tuddee ko Ismaayil mu jël leen yóbbu leen Màkka ñoom ñoo sanc Màkka ba ñu ko sancee kon Ibrahima moo sanc Màkka bàyyi fa soxnaam su suñuy wax Hajara ak doomam ju ndaw ju ñuy wax Ismaayil yàlla dogal itam arab yi ñëw dëkk ak ñoom bi maam Ismaayila màggee jël ci arab yi takk leen mu di màkk googu nga xamante ni képp kuy jullit sa xel ak sa xol yépp nga fa màkk googu maam Ibrahima moo ko sanc ak suñu maam Hajara ak suñu maam Ismaayil e màkk googu nag ki gën ci nit ñi fa la juddoo mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sët la ci maam Ismaayil waaye itam sët la ci maam Ibrahima suñu delloo ca ardu Kanaan gi nga xamante ni moo di cosaanu suñu maam Ibrahim aawam fa la nekk mu di Saarata moomu nag ba mu demee ba nekk mag nga xamante ni war na àgg ci juróom benn fukki at
ci âge boobu la ko yàlla mayee doom ju ñuy wax Isxaq mu nekk âge boo xamante ni kenn xalaatu ci nit di ci am doom waaye comme yàlla moom moo di faalun lima yurid lu ko neex mu def ndax tënkuwul ci logique yàlla may ko doom mu di Isxaq moomu nag moom moo jur Yaquba jur Yuusuf nag ba yàlla dogalee mu jóge ci loxo baayam dem Égypte am fa teraanga te teraanga ga ay mbokkam xaj ci daf leen woo ñoom ñépp dëkk ak ñoom ca Égypte kon lan moo yóbbu banu Israël mu di juif yi lan moo leen yóbbu Égypte Yuusufa alayhi salaam moo leen yóbbu Égypte waaye ñoom seen cosaan foofu la woon ci ardu Kanaan ci Palestine kon gis nañu ne bi ñu nekkee foofu ci Égypte nekk fa ay doxandeem yu am teraanga yàlla dogal nag ba nga xamante ni yonent yàlla Yuusufa dem na ba diggam jot mu war a génn àdduna ci la dajale nag frère am yi ak mbokki jegeñaaleem yi waxtaan ak ñoom waxtaan wu am solo wa ruwiya anna Yuusuf alayhi salaam lamma xadaratuhu alwafaatu jamaca ilayhi qawmahu min bani israila wahum 80 rajulan wa aclamahum bi xuduri ajalihi wa nuzuli amri allahi taala bi Yuusufa dajale leen ne leen daal sama dig jege na léegi ma génn àdduna bi mu leen di dajale nag fekk na boobu àgg nañu ci juróom-ñetti fukki góor ñoom juif yi Yuusufa waxtaan ak ñoom ne leen sama dig jege na li ma bëgg nag moo di waxtaan ak yéen dénk leen balaa ma génn àdduna li ma leen di wax nag moo di diine ji nga xamante ni mu nga doore ca samay maam ba tey jii mu mujj ci samay loxo maa ngi koy jël nag jox leen ko bëgg naa nag ngeen farlu ci ba pusa bi bañu mujjee ci yéen ndax mujje pusa mu réer gàcce la maa ngi leen di yëgal nag ne fekk yéen a ngi jàpp ci diine ji di ko sellal du ngeen am benn problème waaye lu teraanga bari bari fii ba tax ngeen fàtte yéen bi nga xamante ni yàlla joxoon na ko seeni maam ñu koy donnoonte ba léegi te moo di diine ju sell su ngeen ko waccee ngir dëgmal àdduna bu boobaa fitna dana leen dal Yuusufa ne leen maa ngi leen di yëgal ne ëllëg dana am buur bu saay-saay boo xamante ni dana juddoo fii ci dëkk bi buur bu bon xol te bon te añaan te ñàkk yërmande su fi juddoo dana leen sonal coono bu metti fekk boobu Yuusufa am na benn séq mu di benn ganaar goo xamante ni ganaar gi am na 80 at mu ne leen fekk séq gi mu ngi yuuxu di sab bis bu nekk fekk mu ngi sab jàpp leen ne yéen a ngi ci xéewal yàlla tàllal na leen loxoom merewu leen waaye bis bu ngeen déggee séq gi sabatul rekk xam leen ne buur bu saay-saay boobu juddu na su juddoo nag dana rendi seen doom yu góor yi waaye itam dana bàyyi seen doom yu jigéen yi ñu dund du leen rey dana leen teg mbugal mu metti mu ne nag buur bu gudd fan lay nekk gu yaatu nguur ndax nguuram mën na diire lu tolloog 4 siècle lu tolloog 4 téeméeri at mën na koo dund mu ne waaye nag dana am benn waay buy juddoo ci giiru banu Israël dana am benn waay bu ciy juddoo bu ñuy wax Muusa ibnu Imran kooku nag mooy folli nguuram moo koy rey
mu ne kon bis bu dat boobu ñëwee ba nga xamante ni yonent yàlla Muusa rey na ko ba war leen a génnee pour ngeen génn dëkk bi, su boobaa sama bàmmeel na ngeen ma toxal yóbbaale ma, bu leen ma bàyyi fii ci Égypte, fu ngeen jëm rek yóbbu leen ma foofu ngeen suul ma fa ma mën a dëkkaale ak yéen ba faw. et bi nga xamante ni banu Israël dem leen di seetlu seex gi muy sab, ñu toog jamono gisatuñu mu sab, ñoom ñépp ñu daldi jaaxle. bi ñu jaaxle itam ñu def ay sarax, def lu nekk, taxul seex gi itam sab. ndeke boobu buur ba judd na. buur boobu nag moom moo di Firawna mi nga xamante ni moo di Firawna kàccoor bu bon bi nga xamante ni alquran rëbb na ko fu ne. mu mel ni loolu taxoon na ndénkaale Yusufa, loolu taxoon na nit ñi ku am doom rek tuddee ko Imran, ku am doom tuddee ko Imran. lu tax? ngir bëgg rek Imran moomu jural la Muusa mi war a rey Firawna. Imran ku ñu tuddee Imran itam soo amee doom yaa ngi koy tuddee Muusa, ngir bëgg itam Muusa moomu di rey Firawna di nekk nit ku baax, nit ku yàlla gërëm, et nekk itam sa doom jooju. moo tax ku ñu tuddee Imran rek sa doom tuddee nga ko Muusa. waaye yàlla dogal bi nga xamante ni Firawna juddu na, nekk fitna bu rëy ci banu Israël, musiba bu nekk rek teg na leen ko. et bi nga xamante ni nag Yusufa yàlla dogal na moom itam mu génn àdduna, am na ku mu wuutal ne ko yaay nekk sama xalifa. ka mu wuutaloon nag moo di Yahuza, mooy ka ëppoon yërmande ci doomu baayam yi ci moom. moo tax alquran moo ñu nettali histoire yonent yàlla Muusa. yàlla di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wazkur fi lkitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiya. mu ne ko na nga fàttaliku ci téere alquran bi ma la jox sa nawle yonent boobu ñuy wax Muusa. mu ne ku baaxoon la te sell, nee na te yonent la woon, man yàlla maa ko yónni woon. waaye mbokk yi bu ñu xoolee yonent yàlla Muusa, yonent bu am garaat la, yonent bu yàlla bëggoon la. ndax yonent yi bari nañu lool, waaye nag am nañu ci yàlla tànn na ñii ñoo gën ci yonent yi. ñi gën ci yonent yi nag ci la yonent yàlla Muusa bokk. loolu soo demee ci aaya boobu ñuy wax shara'a lakum min ad-diini ma wassa bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayk wa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fihi. soo demee da nga fa gis yonent yooyu nga xamante ni yàlla cité na leen ne ñii ñooy yonent yi nga xamante ni ñu gën ci yonent yi, te Muusa ci la bokk. ñooñu ñoo di ulul azm min ar-rusul, mu di yonent yàlla Nuux ak yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Isa ak yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. juróomi yonent yi ñoo di ulul azm min ar-rusul, yonent yépp ñoo ci gën. kon gis nañ ne Yuusufa li muy am daraja, ndeke Muusa moo ko ëpp daraja. Muusa moomu nag moom la yàlla di fàttali histoire am ci biir alquran pour jullit ñi jëriñoo ko. moom la alquran wax ni toot siin miim tilka ayatul kitaabil mubin natlu alayka min naba'i Muusa wa firawna bilxaq li qawmin yuminuun. mu mel ni kon bu ñu tuddee Muusa danañu wax kan moo ko jur. ñu ne Muusa Imran moo ko jur, kon la Yusufa waxoon dàquwul, ndax waxoon na ni Muusa moomu Imran moo koy jur.
Imran Yashar moo ko jur. Yashar Qaahith jur ko. Qaahith Laawi jur ko. Laawi Yaquba jur ko. kon Laawi bi nga xamante ni moo di maam ci yonent yàlla Muusa frère la woon ci Yuusufa. Laawi doomu baay la woon ci Yuusufa, bokkoon na ci fukki doomu baay yi nga xamante ni ñoo fexeeloon Yuusufa ba dugal ko ca teen ba. ndeke Laawi mi dana am sët bu am solo ci diine ji. Laawi Yaquba moo ko jur. Yaquba Ibrahima jur ko. kon ba tey Ibrahima buñ nee moom mooy abul anbiya dafay nekk wax boo xamante ni kenn mënu cee dindi aw xaraf. kon yonent yàlla Muusa Yuusufa maamam la, Yaquba maamam la, Isxaaqa maamam la, Ibrahima itam maamam la. ñu ne firawna yi bari nanu lool. firawna yi bari nanu ndax ku mës a falu Égypte di buur firawna leen lay wooye. mu ne waaye firawna bi nga xamante ni moo dajeek yonent yàlla Muusa kaana a'taa ala allahi wa a'zama qawlan wa aqsa qalban wa lam yakun fihim firawnu atwala umran fi mulkihi wala aswa'a malikan li bani israila minhu wa kaana yu'azzibuhum wa yasta'biduhum fa ja'alahum xadaman wa xawalan. ñu ne firawna yi bari nañ waaye firawna bi daje woo nag yonent yàlla Muusa nee na benn firawna gënu ko woon a jéggi dayoo ci jalgati aqu yàlla, ndax dem na ba fëgg dënam wax ne maa yàlla bi gën a kawe. mu gënoon a bon xol itam, te itam amul benn firawna ci yi ko jiitu firawna boo xamante ni moo ko gën a gudd fan ci nguur. nee na itam moo gënoon a bon ci buur yi fi jàlloon yépp ci banu Israil, ndax moom bi mu ñëwee gis waa banu Israil nekk ay doxandéem tekk ci dëkk bi, kuy yëngal dara te boolewu leen ci daanaka loola du am fayda, kenn du ko faydaal. moom ba mu ñëwee dafa mel ni rek daf leen a añaane teraanga googu leen yàlla defal, ne ay doxandéem yoo xamante ni dëkkuñu ci dëkk bi ñëw bëgg a yilif dëkk bi. téye leen nag liggéey yu metti yu nekk teg na ko ci seen loxo, di leen gasloo ay kanaal, di leen tabaxloo, di leen gasloo ay teen, ba dee sax gënal leen dund. xeetu liggéey yu bon yu metti yoo xamante ni Firawna tegoon na ko waa banu Israil. mu mel ni kon moom Firawna moomu jékki na jékki rek am gént gu ko dikkal ci nelawam. mu yeewu daldi tiit. bi mu tiitee lii la wax, daf ne inni ra'aytu fi manaami ka anna naaran qad aqbalat min bayt almaqdis xatta ishtamalat ala buyuti misra fa axraqatha wa axraqat alqibt wa tarakat bani israil. dafa xëy rek daldi woo jibarkat yi, woo gisaanekat yi, dajale leen ñoom ñépp ak képp ku mu yaakaar ci yow xam-xam ak firi gént, ne leen daal man bii gént naa ci sama biiri nelaw. mu mel ni dama gis safara soo xamante ni mu ngi jógee Jérusalem, nee na di ñëw, nee na bu dugg ci Égypte, nee na bi mu ñëwee bàyyiwul fenn, lépp la lakk. nee na itam képp koo xamante ni xibt yi nga, maanaam képp koo xamante ni copt nga, nee na safara wa lakk na la, bàyyiwu la. waaye gis naa ne daal ñi bokk ci banu Israil ñoom safara wa laalu leen. mu ne kon nag yéen mbooloo mi maa ngi leen di laaj lan moo di seen xam-xam ci gént gi. loolu bi ko firikat yi xoolee gis nañ ne xamuñ ci dara lu dul jibarkat yi ñoom ñoo ko firil gént gi. ñoo ne ko innahu sa yuladu min bani israila gulaam yaslibuka almulk wa yaglibuka ala sultaanik wa yuxrijuka wa qawmaka min ardik wa yubaddilu diinak wa qad adalla zamanuhu alladi yuladu fii. ñu ne ko
dana am benn xale bu ndaw boo xamante ni dana judd ci banu Israil. mu ne ko xale boobu nag ci at mii lay judd. mu ne itam bu juddoo mooy folli sa nguur, moo lay not, te itam moo la fi génne fi ci dëkk bi, génne fi saw nit, te itam dana fi jële sa diine ji nga yor indi fi jeneen diine. jamono bi mu war a judd nag ñëw na. Firawna nag daldi woo Égypte gépp ba ñépp daje. mu ne leen mbir am na, moo di ni maa ngi leen di yëgal ne at mii jamono ji ku fi juddu di góor nanu la rey, ku fi juddu di jigéen nag nanu la bàyyi. léegi nag lu juddu di góor rekk ñu rey la. li ñu reyoon ci nit ci liir ëpp na ay junni di dem. lu tax? ngir Firawna ragal bi nga xamante ni ragal na ko ci nguuram. ragal na ab xale bu ndaw boo xamante ni moo war a ñëw pour folli ko. tax na bis bu nekk mu ngi tëral ay bakkan di ko rey pour défendre nguuram. mu mel ni rey googu demoon na ba jéggi dayoo, ba mag ñi mujj dajaloo dem ci Firawna waxtaan ak moom ne ko yaa ngi rey liir yi, ñi ciy góor yaa ngi leen di rey, waaye ñu ngi lay yëgal ne màgget ñi itam ñu ngi dee, te jamono bi muy rey liir yi ni liir yi di dee noonu la màgget yi di dee, te màgget yi yàlla leen di rey, waaye nag liir yi moom Firawnaay rey. màgget yi di dee, liir yu góor yi di dee, te dëkk moom bu demee ba amatul ay jeunes ci toskare rek la jëm. mag ñi itam jaaxle ñëw ci Firawna ne ko daal wax dëgg yàlla war nga changer doxalin, ndax mag ñaa ngi dee, te itam ñi war a donn mag ñi itam ku judd itam nga rey. mu ne kon léegi nañ ko doxalee nii, at mi su ma reyee at ma ca topp damay jëlal. waaye comme yàlla am na lu mu nar, te yàlla moom xakim la, te li mu nar moom bis bu ko naree ba koy def amul kenn koo xamante ni rek am nga pexe wala kattan goo mën a opposé yàlla ba yàqal ko ci lu toll ni tarfatal ayn. mënul nekk. at mi nga xamante ni ci la wax ne ci la ñu war a rey liir yi, at moomu ci la yonent yàlla Muusa judd. te su fekkonte ne yàlla mënul boppam kon day bàyyi ba nga xamante ni at ma Firawna wax ne bu ci kenn rey mu bàyyi at moomu yonent yàlla Muusa judd ci, waaye defu ko. dafa bàyyi ba nga xamante ni at mi nga xamante ni ci la yonent yàlla Muusa war a judd te Firawna di ci rey, yonent yàlla Muusa judd ci. yaay ji nag jaaxle, fekk yonent yàlla Muusa itam amoon na benn frère bu ñuy wax Haarun. Haaruna nag moom mu ngi judd ci at mi nga xamante ni kenn du ci rey. waaw waaye at mi ñuy rey nag ci la yonent yàlla Muusa judd. moo tax yonent yàlla Muusa bi mu juddoo yaayam jaaxle na lool. lu tax mu jaaxle? ndax buur bi kàccoor na kàccoor goo xamante ni amul dara lu mu yéem a def ci lu bon, te mu ngi rey liir yi. yaayu yonent yàlla Muusa di gis, te itam yor na doom, te doom ji bëggul mu dee. waaye nga gis ne bëgg-bëggu nit yàlla na ca yàlla jàpp. bu ca jàppul rek mu ñaaw, waaye bu ca jàppee lu mu metti metti itam ci jàmm rek lay mujj. yonent yàlla Muusa yaay jànku téye mu nekk liir. ndeke Firawna itam yebal na ay rajukat, ay espion yoo xamante ni ñu ngi dugg ci kër yi di surveiller, di xool jigéen ñi ëmb. yàlla dogal itam ndeke bi ñuy visiter dugg leen ci kër
yaayu yonent yàlla Muusa bi ñu ñëwee bi mu yëgee ne ñu ngi ñëw fekk mu ngi téewoon yonent yàlla Muusa nekkoon itam ci wetu benn fuur bi mu leen déggee ñuy yëngatuy ñëw mu jaaxle ba jël yonent yàlla Muusa dugal ko ca biir fuur ba bi ñu ñëwee itam fekk am na ñu boole yaay ji ne ko yor na doom waaye bi ñu ñëwee ba visité ko ndeke yebal nañ itam ay médecins yu fort sax yoo xamante ni kenn mënu leen a nax ñu fort ci médecine bi ñu ñëwee itam ndaw si ne leen amul doom yoru ko ñu ne ko am nga ndax am nañ ci preuve yu leer sonal ko ci ba indi ay médecins pour ñu def visite bi seet ba xam ndax jigéen la juy soog a am doom wala déet waaye bi ñu ñëwee fekk na itam yàlla delloo ko ca melokaanu jànqam mu mel ni sax mësul am jëkkër delloowaat meewam ba mel ni mësul am doom bi ñu visité gis nañu ne daal wax dëgg yàlla ci logique kii amul doom ñu daal di dellu mu am ak jaaxle ndax xelam dellusi na war naa seet fan la def doomam mu fàttali ko ne ci fuur ba la ko dugal mu daw wuti fuur ba ubbi ko gis yonent yàlla Muusa ngi sex baaraamam di ko namp ci biir fuur bi baaraam ya benn baaraam bi meewa cay génn beneen ba ca des itam lema cay génn mu toog ci biir fuur bi mu mel ni ci néeg bu nugg la ko yaayam dugal moo tax nit ñi di wax ne ndax safara mooy lakke wala yàllaay lakke bu ñu xoolee foofu danañu xam ne yàllaay lakke lu ne rekk lu ne yàlla la abal pouvoir ba nga yor waaw su dee safaraw yu la yàllaa ko abal lakke bu ko neexee rocci ko jëmm ja rekk nekk fa waaye kàttan nga dootu fa nekkati moo taxoon bi ñu dugalee maam Ibrahima ca safarawa itam safarawa lakku ko maam Ibrahim yonent yàlla Muusa itam bañ ko dugalee ci fuur ba lakku ko la téye safaraw Ibrahima moo téye safaraw Muusa alayhi salaam yaay ji jël ko yàlla nag wax ak moom ne ko danga koy jël nga wut benn kees dugal ko ci sànni ko ci géej gi bàyyi kook man ndax maa la ëpp pexe ci moom te itam danaa xam fa may jaar ba mu mucc loolu la alquran wax ni wa awxaynaa ila ummi muusa an ardiihi fa ida xifti calayhi fa alqiihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani inna raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursalin alquran wax na ni ñun yàlla ñoo wax yu yaayu muusa ne ko nampalal sa doom ba mu suur su fekkente ni ragal nga ci téye bi ndax ragal nga ne soo ko téye mën nañu ñëw jël ko rey ko sànni ko ci biir géej gi te bul ragal bul tiit man yàlla danaa ko sàmm ba danaa ko delloo siwaat ci yow joxaat la ko mu nekk sa doom nga téye ko ci téye bu am sécurité boo xamante ni doo ci tiit doo ci ragal te itam danaa ko sàmm ba ëllëg mu bokk ca sama ndaw ya may yónni yi may doxali samay mission loolu xëyba la boo xamante ni nit ki xamu ci dara kumpa la goo xamante ni nit ki xamu ci dara da ngay mën a wóolu yàlla rek waaw yàlla dogal nag yonent yàlla Muusa bi yaay ji déggee kàddu yooyu ca la dem nag gis benn menuisier bu ñuy wax Xasqiil mu nekk menuisier bu mën a liggéey mu ne ko daal dama bëgg nga defaral ma benn berceau benn kees mu ne ko looy doyee kees yi mu ne ko sama doom ji laa ci bëgg a dugal wax nañ ne Xasqiil itam amoon na lu mu bëggoon ndax boo masaana gis jigéen ju am doom nga signalé ko dana am lu ñu lay jox ci tuuti neexal mu taxoon nag mu xemmeem neexal boobu
mu rocceeku woon moom Xasqiil dem ci kër Firawna pour wax ne gis na jigéen joo xamante ni yor na doom waaye ba mu ñëwee ba toog dem bay wax rekk yàlla rocci ak wax ci moom dugal ci moom ak lu ak muuma mënatul wax ñu ne ko waaw yow looy déranger nit ñi woo nit ñi ba ñu ñëw te waxoo leen dara jàpp ko caw ko bu muy bëgg a dee duma ko bu muy bëgg a dee bàyyiwaat ko mu dem ba ca yoon wa yàlla delloowaat ko waxam mu taxaw di jabbutu naan gis naa ci kër gële jigéen joo xamante ni am na doom di ko répété pour dellu siwaat pour saxal